jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jaajëfe Xaadimu Rasuul jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jaajëfe Xaadimu Rasuul. Cheikh Bamba yaay sunu assurance. Bamba say ndimbal raw ay finance. Sëriñ Bamba yow la nu jox sunu confiance. jaajëfati Xaadimu Rasuul. am la moo gën am ay licence. Bamba weddi laa doy na ñàkk chance. Sëriñ Bamba amoo morom doo concurrence. mbërum yàllay Xaadimu Rasuul. wuy si laa nu gënal audience. Bamba donte day palais présidence. Sëriñ Bamba Côte d'Ivoire Gabon walla bu France. yaa nu gënal Xaadimu Rasuul. Cheikh Bamba moom non violence. Bamba la woote di jëf ne silence. Sëriñ Bamba moo tax murit amul tendance. nañu sant Xaadimu Rasuul. sag wàllu raw na ambulance. Bamba sag dégg raw na fréquence. Sëriñ Bamba njaare ma doonoon sa résidence. surveiller ci Xaadimu Rasuul. tubaab yi ñoom dañ la daan menace. Bamba buur yi fi ne woon daan la offense. Sëriñ Bamba yore wuloon benn défense. budul yónneen Xaadimu Rasuul. grand basam benn distance. tubaab ya def nañ fa séquence. ñoom ñëpp toog di assistance. ngir bëgg lor Xaadimu Rasuul. cey Sëriñ Tuba. grand basam benn distance. tubaab ya def nañ fa séquence. ñoom ñëpp toog di assistance. ngir bëgg lor Xaadimu Rasuul. lii rekk doy na prudence. Bamba seen yéene mooy xañ la cadence. Sëriñ Bamba océan bële ku ñu fa relance. ca Gabon nga xam ne doo Xaadimu Rasuul. yonen bi mooy sa référence. Bamba amoo defet yow bay laaj revanche. Sëriñ Bamba santati nañ la sa souciance. naan jërëjëf Xaadimu Rasuul. Seex Bamba yaay suñ confidence. Bamba murito raw na alliance. Sëriñ Bamba ku woote gis sa présence. fu mënti doon Xaadimu Rasuul. say kër mooy suñuy agence. Bamba say xasidaay suñ opulence. Sëriñ Bamba màggal la woote du ambiance. borom safar xamuñu sa morom Xaadimu Rasuul. yaay sunu autosuffisance. Bamba yow yaa jar woote conférence. Sëriñ Bamba bu kenn toog naan day patience. ngir Bamba mooy doon nay Rasuul. ngir xut buy yaa caas ak enfance. Bamba nga leen rawoon yaay croyance. Sëriñ Bamba sa mbir dee xel mënu ko science. yaa yéeme yow Xaadimu Rasuul. Amdi Moustapha Bamba sunu assurance.